أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على رسول الله barke Xaadimu Rasul bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Xadim ñu ngi ñaanal sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko wér seen mbokku taalibe nag Abdou Lahad Dieye mooy def audio bii di ñaan nag képp ku jot ci audio bi tey soppeb sëriñ Touba wala ngay soppeb doomi borom Touba yi nga jàllale ko ci meneen mbokk jàllale googu nga koy jàllale ci meneen mbokk tam maa ngi ñaan képp ku ko def yàlla nañ ci dajeek wax di awa ijël lazina daamu fi xidmati wa ablahum maaraamu dafa am gëstu boo xam ne dañ ko doon def ci njabootu sëriñ Touba gi ci doomam yi te sëriñ bi doomam yépp tur yim leen tànnal góor ak jigéen dafa dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu moo ko waxal boppam adxaltu nafsi wa jamihi ahli fi jaybi afdalil wara sil fadli nafsi wa diini suma ahli walwalat wa maskani làkka wa dihatun abat sëñ Abdou Lahad tam wax ne koo xam ne ba mu amee taw Muhammadul Mustafa la ko tudde ba ca keneen toppee Muhammadul Fadal la ko tudde ba ca keneen toppee Muhammadul Lamin la ko tudde ba ca keneen toppee Muhammadul Bachir la ko tudde loolu wane na ne kenn amul ci moom ab cër ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomi borom Tuubaa yi nag seenub lim lu yéeme la ndax juróom benn fukk lañ ak juróom benn te loolu boo xoolee tur suñ borom wi ñuy wax Allahu juróom benn fukk la ak juróom benn waaye Bamba Mbàkke tam boo ko xoolee juróom benn fukk la ak juróom benn doomi borom Tuubaa yi nag dëkk yi nga xam ne fa lañu tëdd mooy Tuubaa Daaru Alimul Xabiir Mbàkke Bawal Xuru Mbàkke Mbàkke Kajoor Mbampuna Kër Mandumbe Gédé Buso Gédé Buso nag ci Tuubaa la waaye dafa am ko fa beru moo tax ñu tuddaale ko am na tam ñaari doomi sëriñ bi yoo xam ne ñu bari xamuñ leen ndax sëriñ bi am na ay seex muy sëriñ Asan Mbàkke ak sëriñ Useynu Mbàkke sëriñ Asan Mbàkke ak sëriñ Useynu Mbàkke moom yi seen waajur wu jigéen mi ngi tudd soxna Faati Asan Jóob soo demee ci téereb sëñ Musaa Ka bi mu tuddee Matlabul Haajaati tudd na fa seen turu waajur tudd fa seeni tur ñoom ñaar am na fu mu wax ne bi ummi naa mañ tuddee Faati Asana may nu Useynu dellu may nu Asana ñoom nag dañoo yàgg ndax jiitu nañ géej ga seen waajur tam dafa mujjoon sëriñ bi jox ko sëriñ Mbàkke Buso ba moo jur sax sëriñ Baaxir Buso am na ci kër sëñ Mbàkke lu mat fukki bant waaye sëñ Baaxir ci ñiñ ci gën a xam la moo tax ñu tudd aw turam sëriñ Baaxir moom itam mooy waajuru sëriñ Moustapha Buso mi nga xam ne mooy jiite ci jumaa yi Gédé Buso te lii tam ci moom la nu ko jële sëriñ bi tam am na doom ju tudd soxna Seynabu Mbàkke soxna Seynabu Mbàkke nag moom itam li tax ma koy tudd mooy dama gisul maanaam barabam waaye boo demee ba léegi ci téeréeb sëñ Musaa Ka boobu bi muy ñaan ci barkeb doomi borom Tuubaa yi am na fu mu wax ne ci darajaay Saynabu Umu Kalsuum yàlla na sëriñ bi rafetal suñuy doom kon soxna Saynabu Mbàkke moom yi ci doomi borom Tuubaa yi la nekk gisuma barabam waaye njortu naa ne Mbàkke Kajoor la nekk donte nag barabam gisuma ko waaye loolu laa gën a njortu ci gëstu yi nga xam ne moom laa def su ko defee nag kon ñu limal leen doomi borom Tuubaa yi ak kenn ku nekk fañ ko denc juróomi doomi sëriñ Touba ñoo nekk ci jumaa ji cheikh Mohamadul Moustapha cheikh Mohamadul Fadal cheikh Abdul Xaadir Mbàkke cheikh Saalihu Mbàkke cheikh Mohamadul Murtada Mbàkke benn doomu sëriñ Touba moo nekk daaray kaamil cheikh Abdul Ahad Mbàkke benn doomu borom Touba moo nekk ci buntu armel yi soxna May Mbàkke Zuhra mooy soxna May Laylatul Xadar benn doomu sëriñ Touba moo nekk daarul Minan muy cheikh Mohamadul Bachir benn doomu sëriñ Touba moo nekk pencum sëriñ Souhaïbou muy cheikh Souhaïbou Mbàkke fukki doomi sëriñ Touba ak juróom-ñeent
ñoo nekk ci biir armeel yi nga xam ne ñoo nekk ci penku jumaa ji cheikh Mamadou Lamine Mbàkke di sëriñ Baara cheikh Abdullahi borom dër bi cheikh Ibrahima Mbàkke cheikh Aboubacrin Mbàkke cheikh Mamadul Kabir Mbàkke cheikh Abdou Samad Mbàkke soxna Fatja Mbàkke soxna Assu Gaawaan Mbàkke soxna Mbeen Ngaabu Mbàkke soxna Aminatu Mbàkke soxna May al Kubra Mbàkke soxna Mominatu Mbàkke soxna Xadijatu Mbàkke soxna Xadija mi mook Sëñ Abdu Xaadir ñoo bokk waajuru jigéen soxna Fatimatu Penda Buyo Mbàkke soxna Muslimatu Mbàkke soxna Mariama Kunta Mbàkke soxna Ami Cheikh Mbàkke soxna Jóob Mbàkke soxna Fatimatu Mbàkke ñooy fukk ak juróom-ñeent yi nga xam ne ñoo nekk ci biir armeel yi nga xam ne moo nekk ci penku jumaa ji fukki doomi Sëriñ Tuubaa ak juróom ñoo nekk ndaam daaru alimul xabiir cheikh Muhammadul Muxtaar Mbàkke cheikh Muhammadu Abdullahi Mbàkke cheikh Abdul Muhayminu Mbàkke cheikh Abdul Baaxi Mbàkke cheikh Muhammadul Muxtaar Mbàkke cheikh Aboubacrin Mbàkke cheikh Amidun Mbàkke cheikh Muhammadu Abdullahi Mbàkke cheikh Abdul Xudus Mbàkke cheikh Muhammadul Kabir Mbàkke soxna Aminatu Mbàkke soxna Tahiratu Mbàkke soxna Maymunatu Mbàkke soxna Maskuratu Mbàkke soxna Roqeetu Mbàkke mooy fukki doomi Sëriñ Tuubaa ak juróom yi nekk ndaam ci benn barab lañ nekk ñoom ñëpp fukki doomi Sëriñ Tuubaa ak benn ñoo nekk Xuru Mbàkke kenn rek moo ci beru fukk yi ñoo bokk benn barab buñ nekk ki beru mooy Sëriñ Abdou Salaam Mbàkke ñi ci des nag fukk yi mooy cheikh Mamadou Abdoulahi Mbàkke cheikh Abdou Jamil Mbàkke cheikh Abdou Wahab Mbàkke cheikh Abdul Baaxi Mbàkke soxna Aminatu Mbàkke soxna Salimatu Mbàkke soxna Mariama Mbàkke soxna Muhsinatu Mbàkke soxna Fatimatu Bintu Mbàkke soxna Mariama Mbàkke ñeenti doomi Sëriñ Tuubaa ñoo nekk Mbàkke Bawal cheikh Muhammadu Yeddaali Mbàkke ma nga njaayeen cheikh Muhammadu Abdou Xaadir Mbàkke mi ngi ci barabu Sëriñ Busoobe ci armeli Busoobe yi cheikh Muhammadul Kabir Mbàkke ak soxna Fatimatu Mbàkke ñu ngi ci wetu stade bi loolu nag xam naa ñu ngi koy jéggulu waaye foofu tal la sëriñ bi ganee jamono lañ wax moo tax sax njabootu Maamoor Jaara borom saam lu baree bari danañ faral di wax ne barabu fowukaay boobu dañ ko fa war a jële ndax dafa jege lool fi sëriñ bi ganee jamono kon ñoom foofa lañ nekk benn doomu Sëriñ Tuubaa moo nekk Mbàkke Kajoor boo xam ne gis nañ barabam muy soxna Astu Kajoor soxna Saynabu nag njortu nañ ne fa la nekk waaye leeruñu waaye ci doomi borom Tuubaa yi la bokk ñaari doomi Sëriñ Tuubaa ñoo nekk Mbampuna nag mi ngi ci ginnaaw Ndulo soo jógee Mbàkke jëm Ndulo boo rombee Ndulo tuuti boo xoolee sa wetu càmmoñ da nga gis benn tableau buñ bind Mbampuna soo ko laajtee ñu wan la ko foofa ñaari doomi borom Tuubaa fa nekk muy soxna Umu Kalsum Mbàkke ak soxna Xadijatu Mbàkke soxna Xadija mi itam mook Cheikh Mamadul Bachir ñoo bokk soxna Fatima du maam benn doomu Sëriñ Tuubaa moo nekk Kër Mandumbe nag ma ngi ci yoonu Louga dëkk bi ñuy wax Njaañ nag la nit ñi di gën a miin waaye boo fa demee danañ la won dëkk ba benn doomu Sëriñ Tuubaa moo fa nekk muy Cheikh Muhammadu Abdullahi benn doomu Sëriñ Tuubaa moo nekk Gédé Buso muy soxna Maymunatu Mbàkke moom nag ku yàgg la ndax 1914 la gane jamono mook Sëñ Abdu Lahat ñoo maase yaayam tam mi ngi tudd soxna Saynabu Mbàkke moom Sëñ Mbàkke Kajoor moo ko jur bi mu ganee jamono nag dafa fekkoon Sëriñ Tuubaa sédde waay juróom wu jigéen Sëñ Mbàkke Buso muy càmmeñam mu dem fa nag gane ji ko mu wàcc fa liggéey ñu yëgal ko Sëriñ Tuubaa sëriñ bi wax ne nañ ko denc foofu ci Gede ñu denc ko ci biir armeel ya donte barabam nag yombut la gis waaye ci biir armeel yi lañ ko denc ndax dafa yàgg lool muy soxna May ñaari doomi Sëriñ Tuubaa yi des muy Asan ak Useynu te ñu bari xamuñ leen moom itam jëlee naa ci kilifa gu baax a baax mu wax ma ne ñu ngi leen denc Fass Touré waaye loolu dafa jiitu géej gi moo tax ñoom itam gis seeni barab yombut waaye foofa lañ nekk lii mooy juróom benn fukki leeri Sëriñ Tuubaa ak juróom benn yi nga xam ne def nañu ay gëstu yu leer a leer tudd seeni tur ba pare gis seeni barab ñetti barab képp lañ ci gisul waaye juróom benn fukki barab ak ñett yépp ku ko bëgg a gis mën nañ la ko won ñett rek lañ ci gisul muy barabu soxna Saynabu Mbàkke teewul nag ñu njortu ne ma nga Mbàkke Kajoor barabu sëriñ Asan Mbàkke ak barabu sëriñ Useynu Mbàkke jëlee nañ tam ci kilifa mu wax ne ñu nga Fass Touré waaye dañoo yàgg moo tax bañ fa demee tam
gisuñ leen waaye wér na ne ñoom ci njabootu sëriñ bi lañ bokk ndax waxoon naa léegi bayit wi nga xam ne ci la sëriñ Moussa Ka tudd seen waajur ba pare tuddaale leen bi ummi naa mañ tudde faati asana maynu useynu dellu maynu asana te soxna faati asan Jóob moomu nga xam ne mooy seen waajur mooy waajuru sëriñ baaxir buso moom sëriñ Bàkke buso te soxna soosee am na ak sëriñ Bàkke lu jege fukki bant ci gëstu yi nga xam ne def nañ ko lii nag lu tax ñu def ko mooy sëriñ bi njabootam waruñoo réer war nañoo fexe ba xam leen war nañoo fexe tam ba tur yi ci gën a siiw nga xam ne murit yi am pësteef yépp te bëgg njabootu sëriñ bi ñu bari ci ñoom tudde nañ leen ay doom mel ni Cheikh Mamadou Sow mel ni Cheikh Mamadou Fadal mel ni sëriñ Saalix ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne toog nañu xalifa ak seeni jigéen ku mel ni soxna May ku mel ni soxna Fadja ñooñu nga xam ne xam nañ leen bu baax a baax ñi nga xam ne xamuñ leen tam war nañoo fexe ba seeni tur sax fi ngir sëriñ Tuubaa moom lépp lum laal day jëm kanam rek di jebbi di naat bëgg guñ bëgg nag ñu fàttaliku doomi borom Tuubaa yi te xam seeni tur loolu moo tax ñu def téere bi tudde ko yoonu ziyaara barabu doomu borom Tuubaa yi te sëriñ Tuubaa loolu daf ko ñoroon ba tax mu wax ne zur man tuhibbu wa in zatat bika daaru wa xaale min dunihi sahlun wa awhaaru laa yamna annaka buxdun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru kon ki nga bëgg a ziyaare bu ay montagne doxoon sa distance ak moom tam war ngaa fexe ba jiim koo ziyaare moo tax ñu defar téere bi tudde ko yoonu ziyaara barabu doomu borom Tuubaa ñu ngi ñaan na képp ku tekkalu ci téere bi wala kàddu yi ba ziyaare doomi borom Tuubaa yi yàlla defal la njéggal te defal ñu ko ci seen barke ak barke moom sëriñ bi am na tam ak ñaan guñ def ci téere bi goo xam ne sëriñ Tuubaa nee na képp ku may ñaanal nag ma jàngal ñaan goo gii moom sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam leeral gi nga xam ne moom la ñuy mujj nag ci liggéey bi mooy fukki doomi sëriñ Tuubaa ak juróom-ñeent ñoom ñoo am ay photo kon li des ci njabootu sëriñ bi ñoom amuñ photo yuñ leen mën a xàmmee waaye fukk ak juróom-ñeent ci ñoom ñoo am photo mooy Cheikh Mamadul Moustapha Cheikh Mamadul Fadal sëriñ Abdul Ahad sëñ Abdul Xaadar sëriñ Saaliw sëñ Baara Cheikh Mamadul Bachir Cheikh Ibrahim sëñ Soaybu sëñ Abdou Samad sëriñ Abdou Mbàkke mooy sañ borom dër bi Cheikh Mamadul Murtada mooy fukk ak ñaar ci góor ñi nga xam ne am nañ photo juróom-ñaar ci jigéen ñi ñoo am photo muy soxna May Alkubra soxna Moomi soxna Mbenn Gaabu soxna Musli soxna Ami Cheikh soxna May Suxra soxna Astu Gaawaan kon ñooñu ñoo ci am photo bokk yi nag maa ngi ñaan képp koo xam ne jot na audio bi tey soppeeb Sëriñ Tuubaa wala muy soppeeb doomi borom Tuubaa yi maa ngi ñaan mu jàllale ko mbokkum taali bi ba mu jot ko ba su fekkee ne munta am téere bi tam ab noppam njabootu sëriñ Tuubaa gépp dugg ci ndax loolu jàpp nañ ne mën naa jur texeeg àddina mën a jur texeeg àllaaxira képp koo xam ne tam jot na audio bi te am lu muy sikki sàkka ci lim bi nu joxe wala tur yi su bëggee jokkoo ak ñun ngir yeneen leeral sunu woowee ci 77 874 39 00 wala mu wooñu ci 76 585 79 67 lépp lu mu ci bëgg a leerlu danañ ko leeral audio bi itam defuñ ko ngir publicité téere bi waaye dañ koo def rek ngir ñëpp mënuñu jot ci téere bi te audio bi ñëpp mën nañ cee jot waaye képp ku bëgg téere bi itam su jokkoo ak ñun insha allahu taala defar nañ ci lu yaatu ci ndigalu sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad mii suñu sëriñ kon ñu ngi ñaan ku jot ci audio bi jàllale ko yal na nga dajeeg wax di awaa ijja lazina daamu fii xidmati wa ablahum maaraamu di sëriñ Tuubaa ñaan ne képp ku ma liggéeyal suñ borom dana la may li nga bëgg ci àddina may la li nga bëgg ci àllaaxira ku jottali audio bi yàlla suñ borom jottale loola ci barkeb sëriñ Tuubaa maa ngi sant ñëpp di leen gërëm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu